am na ku dugal 30 millions. 30 millions am na ku dugal 30 millions. loolu baara jugal taxaw dugal taxaw. nañ jóg taxaw jugal taxaw ñun ñëpp jóg taxaw Oustaz Thiam jugal taxaw. am na ku joxe 30 millions. 30 la. 30 millions 30 millions. 30 millions waxu turam 30 millions. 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 la ilaha illallah. moom la mbokk mi joxe 50 millions. 50 millions. du ma ko laal. ah déedéet. non du ma ko laal. waaye numéro baa ngi nii dafa nang numéro baa du ma ko laal. xool nañ ko ba xam ko. damaa bëgg ngeen xool numéro. Ablaye Mbaye 50 millions du ma ko laal. ah nañ ko laal. waaw kon naa ko laal. ni ko Zal di waxee xam naa ni bëgg ngeen di aimer vidéo yi waaye dëgg la dañ koy fàtte ñun ñëpp Zal wax na dëgg man de saa yu ko waxee ci laa koy doore fàttaliku. Alors yow mi di seetaan maa ngi lay dalal jàmm di la fàttali nga aimer vidéo bi te bàyyi sa xalaat ci commentaire yi man nag damay laaj dong dëgg la lii moom ree naa ko ba sonn waaye nag dama bëgg ngeen déglu attentivement li ma leer mooy yéen ñëpp mës ngeen jot appelu waa jooju mooy kooku naan la dafa paan ci àll bi pour tey nag sama patron dafay ne donc foog ma wax nànk donc je disais kooku naan la dafa paan ci àll bi da lay woo ne la pour nga woowal ko papaam soo wootee numéro bi mu lay jox après mu ne la ku def lu baax rek am lu baax bref xeetu dóor mais loolu yëpp dinañ ci ñëwaat tey on va parler de money l'argent le flouze waaw dëgg la bongo éco bi la bongo l'argent appelle l'argent moom le nerf de la guerre mi nga xam ni yéen a fajar jàmbaar ju nekk te sama genre gii tem nga ni leen jugal nga julli fajar ñu bokkatuwaat waaye na ma nit dik 100 000 francs 7 heures du matin seet balaa ñoo salaatu ma ne foo jet cey xaalis ma bàyyi leen ak soin bu jóg mu expliquer leen situation bi le temps que ma xool sama patron te ñëwaat. Oustaz dafa am projet wu ñaari milliards yu tegal juróomi téeméeri millions 2 milliards 500 Oustaz Adi ñas projet wu daara boo xam ne day am jàkk am lépp bi loolu amee nag mu woowoon Oustaz Mbacke Sylla Serigne Mbacke Sylla woo Serigne Baara Ndiaye ak Alaaji Mbay Peex ma nga xam ne ba mu demee di aji ji ba mu sonnee ci jamra ga daa jël kii bi rek rattax ko kenn ni ko joxal ñi ci des loolu nee na loolu ajub géwél noonu la ajee ajub géwél ba ñu ñëwee toog nag am na ñaari nit yoo xam ne gën nañ cee fës kenn ki wax dafay waxoon dana joxe 30 millions keneen ki day joxe 50 millions léegi dama bëgg ñu dem xooli ji extrait yooyu noonu bu ñëwee après wax leen lan moo topp ci ginnaaw ñi waxoon ni dañuy joxe est-ce que joxe ndax ñi ne woon dañuy joxe nañu that is the question en tout cas ci li ma ci mujjee xam borom 30 millions yi en fait 30 000 francs la dugal ci liir moo liir 30 millions quel tas yaakaar mais borom 50 millions yi nag fan la mujjee seetaan leen réaction wu paa yi ak ni xaalis di def kilifa. Xaadim Wilaan la tudd yónnee na 1000 francs nee na ab birikat la dana ñëw móol xeebaluñ kenn daraam l'islam la ñuy wootee lu waay jox ñu dugal la ci. d'accord lii c'est noble woote islam moom bul xeebal kenn dara man sax sama as tuut dina ci dem di leen ñaan yéen ñii seetaan tamit lu waay am rek mën ngeen leen ko dugalal ci Wave wala Orange Money maa ngi la ciy woo personnellement yow Mr Alaaji Gueye borom fluency in English yéen ñi nga xam ni yéen laa wóolu ci njàngum anglais ci lu gaaw boo koy jaaree Wave nag nii rek la ci application bi cliquer fii ñu bind paiement nga rechercher fii groupe Walfadjri su génnee nga cliquer bind fii li nga bëgg a dugal 1000 francs laa mën a gum yàlla baax na soo noppee bés payé bés confirmé mu dem na si ñëpp jàpp jëlal leen ma may peex nag ak jug bi biñ ko ne am na ko dugal 30 millions. am na ko dugal 30 millions. 30 millions am na ko dugal 30 millions. déet loolu baara jugal taxaw dugal taxaw nañ jóg taxaw jugal taxaw ñun ñëpp jóg taxaw Oustaz Thiam jugal taxaw. am na ko joxe 30 waaw kay ñun ñii ñooy taxawaaleel sëriñ si. xool leen misaal waaw xaaral ma xoolaat lii. waxal turam lii lan la lii 30 la. 30 millions. 30 la. 30 millions waxu turam 30 millions. waxu turam 30 millions. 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 la ilaha illallah moom la mbokk mi joxe. jàppal ko ci compte bi ba noppi ne pat. est-ce que Baadu. waaw Baadu. waaw. Baadu ki ñu yaakaar koo ko teg. Baadu waaw mun naa nekk de koo ko teg. Baadu. nu mu sant Samba Fall moo def loolu. Samba Fall. barke yàlla Samba doon nit. juróom-ñaari Samba Fall bu amee mu baax de. Samba doon nit. Samba doon nit. waaye yàlla na juróom-ñaari Samba Fall. Samba. dama ne Samba nag damm na samay tànk. Samba dama déedéet. waaye dama ne. waaye Samba dama pigi. numéro compte bi ñaata la du ngeen ma ko wax. wax leen numéro compte bi. du ngeen wax numéro compte bi ma wax ko. waaw numéro compte bi su ko defee nit ñi xam ko mun ko dugal directement ci numéro compte bi. Samba Fall 30 millions. Samba Fall 30 millions. waaw ma ne gars yi yéen ñooñu ku yor numéro compte bi na ko bind ci kayit andil ma am na loo xam ne ci compte la xaj gars yi dugal ko ci Cheikh Bara jëlal
waaw moom daal Samba Fall moom li mu def nii ab soññee la waaw yàlla nu am ndax daara moom lu ko waay defal sa bopp nga ko defal daara lépp lu ko waay defal sa bopp nga ko defal te muy dëgg bu wér péng nag kon boog yow mi di seetaan bu ci xeeb sa 100 francs bu ci xeeb sa 1000 francs bu ci yéem sa million bu ci yéem sa milliard lii ngeen di gis nag mooy Sony Alpha Mark 3 bu bees tàq pour yéen ñi nga xam ni yéen a war a couvrir yenn événement yu ni mel Touba technologie la am woote leen ci numéro yii nee leen ko Jadine moo ñu boole wala bu leen neexee tamit mën ngeen ma woo ma boole leen directement ak Bamba lépp loo leen soxla ci matériel audiovisuel bureautique wala multimédia ordinateur caméra drone micro wala lumière woo leen ma ci 77 445 32 03 dinaa leen boole directement ak Bamba malheureusement nag borom 30 millions yi du woon 30 millions en fait mais 30 000 francs la woon waaye nag ni ci paa yi réagiré dafa mel ni 30 millions yooyu daf leen yéem. waaye nag wax dëgg yàlla ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi coow li defuñu dara. si dëgg lañ ne. comme nan. ñaar ñi indi si dëgg lañ ne. waaw ñaar ak caay-caay lañ. si dëgg lañ ne leeral ko. kenn ki dafa yëkkati aw ñaqam li mu am yónnee leen ko mooy 30 000. waaw jàpp boppam boobu moo tax ma ne kooku waxuma caay-caay dama ne ñi ne ci plateau bi ñoo juum. waaw. léegi nag Mbàkke ci boppam moo jàngut nu ñu joxe am mbind Mbàkke. non loolu du Mbàkke. Mbàkke. oustaz kii nu mu tuddati Mbay Peex. yaakaar naa ni moo ko annoncé. Faal. waaw Faal. mu jox ko beneen borom mbaxana mu yër xool. waaw daan ni 30 millions ñu jibile maanaam fàtte nañ ñu daan joxe 2000 ñu daan joxe 5000 ña nga concentré wu si 30 millions yi. lépp lu waaye defal dara sa bopp nga ko defal waaye nag xaalis tey moo toll ci xolu doomu aadama foo xam ni su ma ko xoolee ci sama bopp ak sama matadi tàmbalee nag ci sama bopp te yem képp nag ci sama bopp dama naan fi xaalis àgg tey ci xolu jullit bu ni mel yàlla sax àggu fa fàtte naa yàlla fal xaalis exemple julli fajar bi nga xam ni fa la bépp xeetu xéewal nëbbu muy alali àddina muy alali àllaaxira fekk ma may nelaw fajar nga yéema julli seet su ma la ngàddee di nga xam ni yàlla am na waaye dig ma 100 000 francs ci waxtu fajar xool balaa sax ñoo nodd fekk ma jug ba sangu ba toog di xaar tem sax nag ma julli sant yàlla ci 100 000 francs yooyu fii la àddina toll moo tax tey fi million di àgg ci xol ixlaas àggatu fa léegi nag déglu leen bu baax kii nga xam ni mooy digge 50 millions xamee waleen baat bi wóoru ma ni moom la nag waaye yee niru na ko de ah kii wax day baat bi nur na baatu làkkat. waaw nee na lan. nee na. waxal turam nee na mi ngi noo tudd Moussa Sakho. Moussa Sakho adiya Ousmane Sonko la ko def. ne Moussa Sakho adiya Ousmane Sonko la ko def. 50 millions. 50 millions. du ma ko laal. ah déedéet. non du ma ko laal. waaye numéro baa ngi nii. dafa nang numéro baa du ma ko laal. xool nañ ko ba xam ko. damaa bëgg ngeen xool numéro. Ablaye Mbaye 50 millions du ma ko laal. ah nañ ko laal. waaw kon naa ko laal. ma laal ko nañ ko laal ko. defal naa ko kii joxe wut addiye Amadou Ba waroo ko wuy de déedéet wuy ma baara waaye na leer baara addiye Sonko 50 millions Alaaji Ablaye di nga ko défendre la am baara yéen mënoo leen Alaaji Ablaye baara allo waa patriote da ngaa yéemu kay waaw dégg ma waa nañ ko def déglu o wowna sabara ko suba nee na inchallah ma ne 11h mu dem sa kër mu jox la 50 millions 11h suba baara andi suba 11h dina ñëw kër ga andi 50 millions déet nañ fanaani kër baara adiya Seydina waaw léegi na woo Cheikh Talif waaw non garaaw léegi bu ma génnee ñu jëgël baara andi kër baara yow addiye Ousmane Sonko yow loolu boo ko defee baara jox ma ko baara nañ fanaani kër baara kooku baara jox ma ko tudd bu ñëwee nag baa du war a dem tuwaa ji nu mu tudd bu ñëwee booy baa du war a dem Moussa tuwaa Sakho doo dem fenn Ndiaye Moussa Sakho doo dem fenn déet waaye Moussa Sakho nañ fanaani kër baara déet Ablaye mënumaa nangu lii nga xëy dem ca Faal waa ji xëy dem kër baara waaye léegi sama taxawaay bi lu muy jariñ waaw non Faal ma ne sëñ Sakho yal na la yàlla fay sëñ Sakho yal na la yàlla fulal 50 millions Moussa Sakho nee na dina ko joxe altine la wax addiye Ousmane Sonko addiye Sidna Ousmane mu sell mi lii de lii mun ta rëcc ndax lii bu ko deful Ousmane Sonko def déet bu tee Ousmane it day def nag ah waaw
du tee Ousmane day def waaye lii mu wax ci Ousmane Sonko kay Alaaji Ablaye waaw Ousmane bu defut ba talaata ñun danañ def délégation dem maanaam il faut que tamit nit ñi comprendre waaw il faut que nit ñi comprendre daf leen bëgg a wax ne soo waxee addee Ousmane Sonko daf leen bëgg a wax ne defal na ko Ousmane Sonko loolu la leen bëgg a wax maanaam Ousmane Sonko war a joxe ngir diine gi moom defal na ko kon mu leer nañ ñaa ñoo ko gisandoo le pouvoir du flouze waa ji nee na addiye Sonko la koy def ba noppi nag ni mes gis ngeen ni paa yi réagir nettaliwuma leen ko li ñu soxla ay milliards la 2 milliards 500 li dugg ay millions la li dugg jarutoon magnifier bi par rapport ak li ngay xaar parce que li nga manqué dafa bari lu toll 2 milliards 500 li nga fi wax yëpp 50 nga fi wax ak 30 même bu fekkoonte ni bi chiffre yu kii la loolu da lay jox ñaata 80 non 80 la lay jox 80 millions ci kuy wut 2 milliards mooy 1000 millions waaw nga ci wut ñaari milliards kon 2000 millions yaa ngi dégg 8 ak 500 nga nekk ci 80 millions mbay peex ne nañ tëri nañ dem kër Cheikh Bara fa kër Cheikh Bara fa laa fa ndax 50 millions yi kooku xamul gab bi waaw suka tamit xanaa man maa la jàngal calculer 30 plus 50 doon fi 800 nii fii la am réaction yi ci boppam ñoo ëpp moo tax dal dañ koy xaar ci ndox waaye ci nit la gënee ci mbay peex sax nag bettu ma mais Cheikh Bara waroon nga mën a gérer situation bii waaye moom sax nee na ko waa ji waxul addiya Amadou Ba addiya Sonko la wax waa ji nag xaw ma ndax mujj naa feeñ am déet li leer daal mooy bu tuddoon aatu ñu ni kon aatu réerati na bàyyi daal ñoo bëgg xaalis rek lii réeraa ko ba sonn waaye nag am na leçon bu làqu ci ginnaaw l'argent neex na naam waaye nag bum ñu tax a xaabi suñu sutura man de xam naa ni dama ko tegul lool fi ko ñu bari teg moo tax kon samay poste diisul mais bon mën ngeen jàppale chaîne bi bu jëm kanam numéro Wave baa ngi nii yónnee leen ma benn 30 millions waaye à bon entendeur salaam